xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Yacine Fall di ministre de la justice dafa mer ba futtu jëmale ko ci sortie bi nga xam ne Christina Fez di ambassadrice France bu Sénégal amaloon na ko démb te ne kookee dafa bëggloo gëmloo àdduna bi que ne réewu Sénégal luñ sàkku ci réewu France moom mooy état exécutif bi état central bi daal di dugg ci pouvoir judiciaire bi ngir daal di sàkku par la force ñu andiwaat kii di Madiambal Diagne ne kookee di Christina Fez loolu la bëgg a gëmloo àdduna bi te ne li ni mel xaajul bay nekk sàkku tefu réewu Sénégal c'est li ni mel buñ sukkandikoo ci Yacine Fall ne kii di Christina Fez démb ci sortie bi mu amal dafa daal di xamal àdduna bi que ne kii di Madiambal Diagne yoonu réewu France moom mooy lijjanti kaam te pouvoir exécutif amul benn droit daal di dugg ci procédure boobee nee nag waxu Christine Fez yooyee képp ku ci amal akub njàngat day daal di mel ni que ne état bu Sénégal daa daal di sàkku ci état bu France ngir par la force ñu daal di dugg ci seen pouvoir judiciaire bi wuñ seen loxo ngir ñu daal di leen di jébbal kii di Madiambal Diagne te ne or que ne mbir yi xaajul bay demee ni mel ne lu leer ba am moom mooy que ne procédure d'extradition nuñ koy amalee ci réewu Sénégal noonee lañ koy daal di amalee ca réewu France te ne procédure bi nii lay daal di demee te moom mooy que ne yoon moom mooy njëkk a daal di amal liggéeyam bu paree mu daal di jox pouvoir exécutif ñooñee daal di approuver liggéey bi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci procédure d'extradition amul ako puissance bu faible wala amul ako puissance bu fort te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne Hissène Habré di ancien président bu Tchad nekkoon na ci réewu Sénégal di doon jot ay pression yu dul jeex ci pays yu dul jeex te ne kookee di Hissène Habré daal dina fiy toog lu tolloog 16 ans te kenn mujj koo daal di extradé ci réewu Sénégal ne si li ni mel sax waa Belgique ñoom ñoo sàkk woon ci cour pénale internationale ngir ñu jéem a extradé kii di Hissène Habré ne tamit boo demee ci kaawu Julian Assange nekkoon akub américain bu bàyyeekoon Amérique dem ci beneen réew ne kookee amut nu Amérique deful woon ngir daal di fexe ngir mu delluwaat ci réew ma ngir ñu daal di ko fay àtte jël peine de mort daal di koy teg ci ndoddam waaye ne ba gannaaw suba kooku pays ba mu nekkoon la mujj daal di nekk te ne foofee dañ fa daal di négocier ay peine jëmale ko ci jëmm kookee di Julian Assange donc ne lu leer ba am moom mooy que ne si lu jëm ci procédure d'extradition loolee mënuñ see wax pays bu faible ak pays bu fort waaye nag ne état bu nekk da cee war a daal di am taxawaayam donc ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal ñoom dinañ daal di am seen taxawaay jëmale ko seen demande d'extradition yu ñu daal di amal jëmale ko ci ay sénégalais yu amal naka sudut noonu te actuellement ñu daal di nekk France ne lu leer ba am moom mooy que ne bu leen réewu France defalul seen sàkkuteef boobee ñu daal di amal jëmale ko ci dëmm Madiambal Diagne ak Dora Gueye du amati benn français buy bàyyeekoo ci réewu Sénégal ñu daal di lay jébbal ay autorités françaises ne li ni mel moom moo na ma daal di nekk taxawaayu réewu Sénégal jëmale ko ci luñ daal di sàkku kii di Madiambal Diagne ak Dora Gueye ngir ñu daal di andi leen waat ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.